di lancer appel ya yi nga xamanteni yep wajuri fete ci walu sud bi di Casamance ñu di sen buntu pour xalé yi nga xamanteni tay ji ñep ñi ngi nek ci ñakare di joggé Gambie di dugg ci Sénégal ñëkke Casamance nañ leen yaatal ngir yalla ñu ubbi leen jappalé leen té aussi directeur fete fofu ak inspecteur ya fa nek ak ministre tutelle mang koy ñaan di lancer appel pour mu jappalé xalé yoyu pour ñu intégrer leen pour sen jang baña soxé pour aussi tam ñu baña abandonner classe ci lolu mom ma ngi lancer cri du cœur yaay yépp ñu nek ci Sénégal képp ko nga xamné rek mën nga ci mën nga leen jappalé nga jappalé leen pour xalé yoyu sen jang mëna